asalaamaaleykum ami internautes yu xaas TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaare di nuyu kilifa diine kilifa aada yi nekk suñu réew di leen ñaanal tey sàkku si ñoom ñaan bu baax a baax ñaanal ñi tawat yàlla bur bi fëgg seen bopp ñu nekk si ay jafe-jafe yàlla teggil leen ko waaye ñaanal ñi jiitu ji ñoom itam yàlla bur bi xare leen àjjana atte leen ci yërmandeem ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di leen wax rek ba tey yéen a ngi ci seen émission lu ko waral ngeen di ci ànd ak seen xarit Soxna Lobé moo leen koy présenté ba tax na nee naa ko bàyyiwul dara émission bi day waxtaane lépp loo xam ne rek société bi da koy dund lépp loo xam ne mi ngi ci biir kër yi jàll ba ci néegu sëy yi nee naa ko dañ koy waxtaane ba tax na nag tey ñu jël thème bu am solo fas yéene ko waxtaane ànd ko suñu mbokk auditrice yu xaas TV tey ñu yëkkati tuuma fas yéene ko waxtaane mbokk yi tuuma nekk mbir mu doy waar moo xamante ne si mën naa ne bëri na lu mu yàq ci sunu société bi foo dugg nag da nga ko fay fekk ndax nag gàllankoor gi muy def mooy que ni tey bari na ñu nekk ci kaso yi tey du ñëpp waaye am na ñoo xam ne tuumaa leen fa dugal tey armeel yi ñuy wax bari nañu ci faatu ñoo xamante ni tey jiiñ leen lu ñu deful xamuñu fu ñuy miimee fu ñuy weddiwee wala seen loxo jotul seen ginnaaw ñu tëddee mbir moomu di ko xalaat ba mu def leen feebar te ñi ko def tamit toog di ko xool nekk ci donkaasi gi waaye moom lay di ko dund di ko xalaat di ko dund di ko xalaat mu nekk naqaru xol boo xamante ne si soo moytuwul moom moo koy yóbbu li nga xamante ne si moom moo di yombal xiyaam beneen bi it may wax ka ni tuuma tax na nit jóge ci dëkkam dem beneen dëkk gàddaayu ndax lan lu salte li ñu jël teg ko ci deram mu nekk nag ay mbir yu doy waar waaye buñ jàllaatee ci biir kër yi dañ fay fekk jeeg ji nga xam ne ñoom itam dañuy sëy ndax des fois ñu tuumaal jeeg loo xamante ne si fa la sëyam di jaaree yàqu wala bu yàqul sëyam dootul neexati ndax des fois ñu ne njëkke yi ñoo leen di tuumaal wala gore yi ñoo leen di tuumaal mu nekk ay mbir yu doy waar yoo xamante ne si ñi koy def di ko teg ci ndodd doomu aadama yi xamuñu niñ koy teg ndax attan nañ ko wala attanuñu ko ndax am na ñoo xamante ne si ñoom luñ ñëw mun nañ ko dékku waaye dafa am ñoo xamante ne si naqar xajul ci ñoom te saa boo leen waxalee loo xam ne defuñu ko dee da leen di gënal dund waaye bu ñu amul fu ñuy miimee wala fu ñuy waxee nit ñi dégg leen ku leen di gën a sonn amul ci këru àdduna ndax tey fii ngay gis rek koo xamante ne si dañ koy tuuma dafay fekk loxoom jotul ginnaawam buñ ko tuumaalee da ngay gis ñu bari dañ koy beddi dem ànd ak kee xëy na yaakaare nañ ko dara moo tax tooñ kee du feeñ mu nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xamante ne si mi ngi ci sunu société bi ñu koy dund des fois nga gis kilifa bu toog yor ay njabootam yor ay fameem ñu créé fee ab wax jël ko dëpp ko xalaatuñ ci jabaram xalaatuñ ci ay njabootam yàq àddunaam ci loo xamante ne si teguwul fenn donc kon lu mel noonu su amee ci suñu société bi ci suñu société bi dañuy dem laajte ban société la ñu nekk ak nit ñi léegi kan moo jar a wóolu te tuuma ñi la koy def en général ñu lay jege lay doon ndax bu la ko jàmbur defee mu dal jàppal ni sa mbokk mi ngi ci ginnaaw jàmbur boobu puus ko ba loolu am mu nekk nag ay ñaawteef yoo xamante ne si war nañ ko éviter ndax man jamono yee passé dama ci amoon sama benn sœur boo xam ne ndeysaan si TikTok bi la ñu xamante ndeysaan mu woo ma ne ma man de soxna Ndey ma ne ko naan mi ne ma tuuma moo yàq sama sëy tas ko tax dañ daan wax naan sax xëy na njëkkee yi ñoo koy def waaye bii moom jabaru càmmiñ moo ko def njëkkeem ba tas sëyam ndax ndaw si jëkkër ji da koo takk te day wujje bi mu ko takkee nag ndekee ndaw si dafa amee fibrome te jëkkër ji jël na ko mu nekk xale léegi ci kaw fibrome boobu moom mu koy faju mais jabaru càmmiñ bi noonoog moom moo dem ci ay wujjam fexe ba jottali wax jooju ñooñu tey wujjam yi tasaare boo xamante ni si ñu woo jëkkëram fa mu nekk xamal ko ne ko kii ndaw ba nga gisoon ci moom ndaw bu mu fabriqué la nekkul koo xamante ni si jànq la woon ndax dafa ëmb te pourtant nee na ma Ndey man fibrome bi maa ngi koy faju sama jëkkër teeyul jéemul lijjanti sax nee na ma noonu la ma wooy téléphone may ma sama baat mu jël papier yi nag ne ma yi ma doon demee hôpital yépp a ngi nii mu nekk ay mbir yoo xamante ne si mbir yu doy waar soxna soosu ba léegi si ndeysaan saa bu ma vocalé ay jooy lay nekkee yoo xamante ni jabaru càmmiñam moo ko teg damay wax yooyu àq ndax nit mu ngi koy seet ndax teg nit loo xamante ni si yow boo paree nga dem tëdd nelaw jàpp sa ñàmbur moom ngay yàq àddunaam te tegoo ko fenn kon dafa am mbir yoo xam ne buñ koy defati nañ koy xool conséquence bi bu baax ndax nag dafa neex rek nit ne la kaa ñu yàq nit rek moo xam dañ laa fay xaalis moo xam lu mu munti doon luñ la ko jox jaru ko
ndax tey réseaux sociaux yi boo fi duggee tey kilifa yu bari am na ci ñoo xam sax dañuy moytu ñemeetuñu lu bari ndax yow sagam doo def ñu kalangaatu ba ut luñ tàbbal ci sab der ngir gàkkal ko salteel ko ba foo nekkoon dara dootoo fa nekkati dara xam ngeen yooyu buñ ko xoolee ay mbiru soxor la yoo xam ne ay mbiru iñaan la yoo xamante ni si koo ñeewul wala soxore woo ko doo am fit di ko teg yenn yi ndax yooyu ay xeetu yàqalaate la waaye nag nañ koy moytu bu baax ndax amul njëriñ ndax àdduna bi damay wax ni nekkee fi lu baax ba génn àdduna ñu la koy seedal moo gën di fi nekkee ay rambaaja ki wax bu bon bu génn ñu tàmmoo ko ci sa làmmiñ wax ju salte ju génn ñu tàmmoo ko ci sa làmmiñ ñu topp ay gor di leen dompat topp ay gor di leen kaata topp ay gor di dagg seen i cër ak seen yeel ci lan ay wax yu ñaaw ay wax yu salte kon nag dafa jot ñu xoolaat suñu bopp bu baax dafa jot ñu moytu ndax chaque jour ñu naan dee gi ni mu bëreeg yàllaay wane boppam ak yàllaay li mais taxul ñi nga xam te nii dañu yor làmmiñ bu ñaaw kenn mënul mucc ci ñoom sarax mënut a tax nga mucc ci ñoom dara mënut a tax nga mucc ci ñoom ndax ñoom léegi dañuy yor seeni tappale yu mat sëkk ba pare ñoom ñoo la jiitu sax ci sëriñ di sarax boobu bu ñu war a génn te xam ne seen fen bi bu ñu génnee sarax bi dina ko ñongal dañ koy dem génne ndax am nañ ci fit boobu kon damay wax ni nañ koy moytu bu baax a baax tey xam ne nag yàlla ñëpp la fi nekkal ndax loo teg ci sa der bi rafetul boo jàppee ni boo ko tegee ci deru jàmbur mu rafet da ngay nax sa bopp loo teg ci kilifa jàmbur rafetul jàppal ne bu ñu ko tegee sa kilifa du la neex kon alalu àdduna bu mu la ko jaral bëgg a ut nit bu mu la ko jaral donc mu nekk ay mbir yoo xamante ni si mbir yu doy waar la yoo xamante ni xam naa ni dinañ gën a yaatal gën ko yaatal defaat ci ay waxtaan yu yaatoo yaatu ba ku ci nekk rek daal di ci mën a gis boppam xanaa di leen wax rek na que ni li ñu cërale woon ci waxtu dafa xëcc daal di dem ci jeex xanaa dañuy tàggatoo rek di wax ne rek bu ñu fi yëkkatee kàddu gu ñagas ñu ngi koy jéggalu ci matadik doomu aadama la waaye su jubee nañ ko sante yàlla suñu borom ba tax na di leen wax rek seen émission lu ko waral la woon ngeen doon ci ànd ak seen xarit Soxna Ndeye tey ñu yëkkati woon tuuma doon ko waxtaane jaakaar naa ni nag lii ñu fi indi ñu bëri dinañ ci bàyyi xel bu baax a baax di gërëm nag équipe technique bi nga xamante ni ñoom ñoo ñu accompagné woon di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ba beneen incha allah.